asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa suñu mbokku internet yi taamoo sa journée duñu suivre si suñu site internet dakmedina.com dakmedina.com nekk chaîne bi nga xam ne dañ leen ko jagleel muy dox ci lépp li nga xam ne mooy wàllu sport culture sociale ak lépp li nga xam ne di ngeen ko mën a jëriñoo ñu leen di fàttali chaque jour suñu slogan mooy éveillé par l'image démb nag ñuy woon ci place de l'indépendance doon waxtaanee ci affaire mbënd mi c'est-à-dire inondation yi naka la Sénégal yi gisee ci inondation yi Sénégal naka lañ koy dundee. asalaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam soxna si na ngeen def. ñu si jàmm mënoon nañ xam tur bi naka la. maa ngi tudd Vieux Jaxate dëkk waxi naan jak saaw ci fële jàmm gën waaw ñun nag ndox mi dafa ñëw dugg suñu biir gox mooy Tiwaawoon jak saaw ndox mi ñëw na dugg fa. sonal nañu lool te gisuñu kenn koo xam ne moo ñu mun a dimbale ci loolu suñu maire bi Fatou Bintou lañ koy wax mais ñu bari xamuñu ko puisque lu ñëw duñ ko gis xamuñu ndax sax ñun am nañu maire ñu bëggoon nag ñun état bu fekkee ne am na lu mu war a jëriñ ci population bi na ñëw dimbale ñu au moins tuuti puisque ñun toog nañu lu ëpp 4 jours yoo xam ne booy togg ay xeer la ñuy teg ci daal ceeg gaz bi mën a togg bitig yi doon jaay suñu koñ bitig yëpp dafa mujj tëj ndax ndox mi dafa dugg ci biir bitig yi waaw gisuñu daal ku ñu dimbale te problème yu sérieux fa am na ñoo xam ne day dem ba sax dafay tax seen kër waaw puisque jigéen ñi dañuy ŋàcc ba mujj gi ñii dañu amee loxo yu métti wala tànk yu métti ñun daal dañu bëgg bu fekkee daal état Sénégal mu ngi fi te mu xam ne population bi moo ko fi nekkal waa Tivaouane jak saaw sonn nañu lool ndox moo xam da nga koy xool doo ci mën dara te doo gis ku ñëw ne la massa wala mu ñëw mu dikk daal taxawul jamonoy pees sax luñ ko doon critiquer di ko wax yëpp sax au moins maire ya fa newoon ñoom bopp loolu amee dañuy ñëw taxaw dañuy ñëw nekk ak yow ci biir ndox mi nga xam ne sax au moins am na koo xam ne sax moo nekk responsable la ci état mu ñëw taxaw mais bii gisuñu kenn xanaa barki démb la fa ministre bi ñëw sol costume dugg ci ndox mi ci lañ soog a manqué ndox mi ñun loolu yitteeluñu sol ay costume ak yooyu bu ko nañ xaar bay dem conseil des ministres mu def ko mais buy ñëw ci ndox mi au moins nañu jox cër waaw sol ay bot ñu xam ne kii sax xam na ne fii am na ndox te loolu boo gisee mu am booy yi dañoo mujjee yéeg daal dugg na ci péage bi baare péage bi looloo tax moom mu waroon jaar foofu teggi soog a mën a ñëw da ci ñun ngir yàlla nañ xam ne population bay den fal te lii day jeex yàggul xëy nag ñoom dañoo fekk mais ñun ñi nga xam ne nguuru Senghor fekk nañu fi nguuru Abdoulaye Wade fekk ñu fi nguuram fekk ñu fi na rafetal moo gën waaw na rafetal bu rafetul tam ëllëg dafay am wéy bu ñaaw rek te vraiment foogee ñun xaare wuñ ko woon foofu. sëñ bi salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. waaw maa ngi leen di fay waa dak di leen jaajëfal ci interview bi. sëñ bi est-ce que mën nga ñëw rappeler sa tur. waaw man maa ngi tudd Mokhtar Kandé waaw maa ngi dëkk Pikine Tali bu mag waaw man artiste infographe la waaw. Par rapport ak ni ma gisee li nga xamante ni mooy mbënd bi dafa yàq dundin doomi aadama yi dëkk foofu ndaxte mbënd bi dafa indi coppite ci seen wàllu dund boo xamante ni da nga ñëw tabax sa kër amaana sax mun nañu wax ay yenn problème assainissement yooyu beneen détail la waaye bu ñu nekkee ci seen gox boobu dëkk fa yàgg fa ay doom juddu fa lépp am fa léegi taw bi bu ñëwee ba leen génnee foofu xam nga day metti bu fekkee nag da nga nekk baadoo loo xam te ne amoo feneen foo nekk loolu dina indi ay jafe-jafe lool ci ki fa nekk waaw loolu moom vraiment dina indi ay jafe-jafe yu métti loolu nag nit di ko mën a xam tant que demee foofu waaw man ma am naa mbokk boo xam te ne moom fa la nekk ko ci Kër Massar ci parcelles yi mais ñoom jamono ji dañu nekk ci yeneen i kër ñii famille bi dafa tas ñii dañoo dëkk fële ñii dëkk fii ñii dëkk fii déjà loolu bu yàggee famille bi day dem ba dafay tas dafay disloqué wu waaw loolu vraiment ñu ngi koy métti lool du loo xamante ni sax dafa ne gulet mais loo xamante ni depuis 2012 bien avant 2012 mi ngi am di amaat man dama yaakaar na bu amee benn yoon ñaari yoon sax ñu jël si ay matuwaay mais dafa mel ni la mattan Ablaye Wade jamono yooyu dafa mel ni loolu moo topp Macky Sall dafa mel ni moom amu si benn jàngat wala amu si gis-gis waaw man leen rek moo nekkoon sama xalaat ci mbënd bi par exemple zone bii dafa nekk zone bi xam ne dafa inondé bon def nañ si injecté nañ si ay moyens mais taxul mu dem ñëwaat na mais comme yow xam nga ni zone bi zone inondable la def nga si ay milliards taxul mu dem te xam nga ni
hivernage dina am problème mais yow doo jël benn site nga tabax ko am nga ay moyens l'État c'est les moyens mu jël benn site mu tabax ko à côté bàyyi ko noonu léegi bu nawet bi jotee nag mu dem mu sondé zone inondable bépp mu yéen kaale ngeen dëkk fii en attendant ñu xool gox bi ni ñu ko defaree su ko defee loolu sax moo gën a moyen li ñu da war a dépenser si mbënd beeg yooyu du ñu am solution nit ñi di si loru loolu au moins sax moo tanoon nga yëkkati famille yi dëkkal leen fii en attendant yow nga defar foofu fekkee amul assainissement nga assainir ko fekkee da am ay problème d'eau ak kii yooyu nga defar ko boo paree après nga jëlaat famille nga delluwaat parce que man loolu au moins moo gën parce que instant bi ñu toll nii 2021 ba léegi ñun ëllëg ñu xool comme yeneen réew ni di avancer si ay yeneen jéego si ay yeneen i fànn waaye ñun ba léegi ñu ngi si ay mbënd loolu dafa rusul sax man loolu man su ma ko déggee wala su ma gisee ay nit di si loru man dama ne ñi fi nekk ay njiit ñoom lan la ñoom dañu amul xol wala ñoom dañ dul gis wala lan la vraiment c'est déplorable waaye nag nañ ñaan yàlla rek xëy na incha allah année bii xëy na nag dina réglé wu. salaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam soxna si. yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu wér kay. waa Dak Médina ñoo ñëwoon tey. dëgg la tur bi. Cheikh Mbengue. waaw Cheikh Mbengue dëkk Pikine ñu leen gërëm di leen siyaar di leen xamal ne leen suñ réew mi réew la moo xam ne réew mu neex la ci kaw ñu jàppalante li ko war a def nag mooy gouvernement bi ñooñu war a jàppale ñoo yor li nga xamante ni moo ñuy jàppale waaw ndax mbënd mi métti na trop ndax du jël ay milliards yu bëree bëri def ko ci mbënd mi te chaque année mbënd mi di gën di yokku loolu métti na ñaaw na boo gisee pays Afrique yu bëri amuñu lu mel ni lu am nii mbënd yu bëri yi nii ñoom amuñu ko ñun nag ñoo des si mbënd mi danoo bëgg na kun si jàppale bu baax a baax ñu dindal ñu mbënd mi àll bi yaatu na nan xal àll bii gën a milliards yi tan bañ bii bukki bii nduur bii sàmba ji nii def ci dëkk bi nan ko ba ten génn suñ xaalis bii ñu def ko suñ réew mi mën ñoo jëriñ bii bukki sàmba bii nduur bii son nañ si de waaw son nañ si trop mit na trop réew mi moom sunum réew bu defaroo ñun ñoo ko defar kenn du na ko defaral man kër gi ma toxoo nii rek looloo ma fa tax a toxu kër ga ndox mi du génn bu génnee du am fu mu aw da ngay ŋàcc ba bët set bu daan taw damay am problème bilaahi fii la rek ñetti mbaar jaloore foofu laa dëkkoon mais ndox ma da leen a sonal trop te gars yoo xam ne ñi ko war a defar duñ dugg si biir banlieue bi si biir roq yi duñ fa dugg ñu te ba duñ fa dugg route nationale yi la ñuy yem ñëw làkki seeni français dem doo leen gisaat bu leen gisaatee ndox fa amaat loolu daal la ñuy jànkoonteel métti na trop. asalaamaaleykum sëñ bi. waaleykum salaam soxna si naa def. waaw Dak Médina ñoo ñëwoon tey pour jàkkaarloo yow tur bi est-ce que mën nañu ko wax. waaw ñu ngi koy wax Tanor Ndiaye alliance Njaxasoo caatu Sallavante gi nii mooy wax ak yow am lu ko métti lool nag ci mbënd mi ndox mi sant yàlla la lépp sant yàlla la mais dama bëgg a xam jeune boo xëy day liggéey di liggéey ba jënd këram dem boole ko dem koo xëy ni jaayam la ñu dem boole ko koo xëy ay kër lay jaay mu invité xaalis bu bari ndox mi jot mu mel ni muy wutiwaat kër waa loolu moom lan lañ ko mën a wax te na ba bëgg a wax état bi ñu xam ne ñi xam ne ñoom ñoo xam ne ñooy dimbali waa ndox mi taw bi da nga koy waajal avant muy taw mais mënoo nekk ba nit am problème nga soog koy dimbal nit da nga koy dimbal avant muy am problème ndax ku ne xam ne ku wax nawet ku ne dina xam ne ndox dina bari léegi da nga koy waajal avant ndox mi di ñëw mais bu négee ba ñun ñu lap ñu suñu génn ci ndox mi loolu kon léegi ban njariñ la amati loolu ah avant muy xiin lan ñuy mën a dimbali mais bu tawee ba pare ñu suñu ñuy dimbali loolu amatul njariñ ñun sonn nan ndox moom nawet moom ku ne xam ne dina am ndax nawet mooy àdduna saa boo nekkee ci jamono jooxee taw amul rek xamal ne àdduna dina tukki ndax nawet mooy lépp waaye ñun dañoo war a jël suñu responsabilité avant ndox mi di wàcc ndax ku ne xam ne lii dina am ndox mi moom ku ne xam ne dina am mais avant ndox mi kay ngay daal di aar mais bu négee ba ndox mi ñëw nga soog di aar loolu amatul benn njariñ. mais yi nga xam ne comme yéen yi nga xam ne yéen a ko dund yan coono la am ci yéen. métti na trop ndax bu ndox mi ñëwee lépp loo bàyyutoon sa kër ci lekk mënoo ko kuy dox kuy xëy buy dox ci biti di bañam ndox bu sa kër amee ndox kon mënoo cee dugg te am na loxo yoo xëy ndox am na ndox yoo xëy nii bu ko laalee day yàqu te am na ñoo xëy dañuy tijji foos yi dëkk bi am na ñoo xëy dañuy tijji foos yi am naa koo xëy ba muy waxee yow nii génnagut ay njabootam ñu ngi ci biir kër gi te dafa am na ci koo xëy dafa feebar mënta dem hôpital ambulance mënu ko faa jëlee mais loolu métti na te xaalisam bu bari la liggéey dem jënd kër Massar mais ñi xam ne dañuy jaay kër yi nan seet ci yàlla xam ne ku ñuy jaay ñu ne ko carrément lii kat fii baaxul mais xaalis daal yàq na dëkk bi quoi ñoom it kenn du ñoom de ñi xam ne dañuy jaay kër yi te fi ñuy jaay xam ne baaxul te nit ku liggéey investi xaalisam ñëw def ko foofu am ndox loolu war nañ cee xoolaat bu baax a baax comme loolu ni ma leen ko mën a waxee mooy comme kuy jaay ndabar
ndax yow lii ngay jaay xam ne bu tawee mu ba yàqu kenn jëndut kër ak noor kenn jëndut kër ak noor kër goo xëy boo koy jënd da nga koy jënd goo xëy da ngay nekk ak sa njaboot noppal sa yaay wala nga noppal sa baay wala nga noppal sa bopp mais jënd moo xëy da ngay jënd li ngay jënd liggéey ko kenn mayu la ko ba pare te am ndox la. askan wi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal yéen ñu toppoon di suñu micro trottoir ñu doon waxtaane ci mbënd mi ban impact la am si ñi nga xam ne ñoo ko doon dund. askan bi ñu ngi leen di fàttale ngeen dem si suñu page Facebook ngeen visiter suñu site ñu ngi leen di fàttale aussi ngeen dugg si suñu compte YouTube ngeen abonné dakmedina.com parce que dakmedina.com kat télé askan bi la télé bi nga xam ne dañ leen fi nekkal Dak Médina la télé qui vous éveille et qui vous suit partout dans le monde.